bari pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam. seen émission axiru zaman ki leen ko may Café Touba Madiyana. yallahu bil Mustafa. Café Touba Madiyana. Café Touba Madiyana di café gu neex ñu liggéey ko ci liggéey bu sell ay doomu réew mi nag ñoo ko amal café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew ñu mën leen ko livrer ak mondial relais. Café Touba Madiyana machine expresso yu ñuy xelle café sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi da ngay xelle rek naan sa café kon nag woote leen ci numéro bi 77 567 67 43 77 567 67 43 Café Touba Madiyana ñoom nag dañuy jàppale daara yi ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tivaouane Peulh kon nag yéen mbokk julliti fexe leen ngeen jënd Café Touba Madiyana di café gu neex ñu liggéey ko ci liggéey bu sell ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal bu dee yéen ñi nekk Europe mën nañ leen ko livrer ak mondial relais ak foo leen mën a nekk ci Europe kon gaaw leen ngeen ko man Café Touba Madiyana na ñëpp jàpp ci liggéey bi. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal mbokki àddina bi mbokki seetaan axiru zaman dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di nuy ñëpp di leen ziyaara waaye di leen jéggalu ci ñaari émission yi weesu yëpp ànduñ ceeg yéen ñoo ngi ciy tuub bu baax di jéggalu li ko sababoon nag mooy benn bi dañoo nekkoon ci tukki bi ci topp sunu technicien nekkoon ci tukki ñaari tukki yooyu tegaloo moo tee ñu def émission axiru zaman bi ñu ngi ciy tuub bu baax di jéggalu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu sutura defal leen ko defal nu jàmm defal leen ko def ko ci réew mi def ko ci àdduna bi yépp incha allahu taala di dellu siwaat rek ci axiru zaman digoon nañ leen ne tey dinañ ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj ci sunu waxtaan wi nu sumboon ci lu jëm ci wàllu Arabie Saoudi ak yi nga xam ne moo fay xew waaw ñaareelu xaaj bi nag waroon nañ cee ñëw waaye li wolof di wax ni lu def waxu loxay di njàmbat wolof dellu waxaat ne kuy wàlli yaani sa dëkk tëggul tubaab yi ne la charité bien ordonnée commence par soi-même bay ci say oom ba tax na deuxième partie boobu ñu waroon a waxtaanee lu jëm ci wàllu Arabie Saoudi gannaaw bi ñu defee woon première partie bi dañ koy lafandi lebandi ko incha allah ba jataay yi di ñëw bu ñu amaatee occasion ci axiru zaman bi mën naa am bii di ñëw la yàllaa xam mën naa am ba ca topp yàllaa xam waaye daal incha allah jàppal nañ ko idda ne danañ ko yeggali incha allah li tax nag ñu lafandiko lebandiko ba jëmmi jamono mooy sunu réew dafa toll ci ay guddi yu bët setagul ni nu ko waxee woon ci sunu jataay yi weesu guddi lañu toll yoo xam ne ni guddi yu lëndëm la bët setagul yàlla na bët set ak jàmm li lëndëm yépp yàlla na leer ak jàmm mooy élection yu nu war a jàpp ci benn date ñu jàpp ko ba noppi ñépp xam ne date bi bis sàngam la muy le 25 bii nu dëgmal le 25 février bi ñu nekk ñu xëy rek nekkat dañ koy toxal goo xam ne ba léegi xamaguñ kenn la te benn groupe bu ndaw ci seen bànneexu bakkan ñoom ñoo ko toxal benn groupe bu ndaw boo xam ne nii li ñuy layoo ay lay la yu taxawul fenn waaw diw sàngam dañ koo ger diw sàngam daa waroon a bokkul yooyu ay waxit la ay kasaw la rek président mi nga xam ne moo jël dogalu ne décret la bindeey bu dindi décret bi mu tegoonee daa fekk rek
mu bëggoon toxal élection yi li wolof di wax namm ca yabu ca ku la ca bëmax nga jël waaye bu fekkeewoon ne bëggu ko woon décret ba mu bindoon ay àttekat yu ñu gerek benn opposant bu bokkul ci élection yeeg yooyu du tax mukk ñu formé élection ba tax na fi mu toll nii ba léegi xamaguñu date bi kañ la ñu ngi toog di nekk waaye neggug nag gor ca wax ja rek nguur kenn du ci suur nguur kenn du ci suur kenn du ci suur doylu rek doylu te li ñu dénkoon président Macky Sall mi ngi yam le 2 avril fa la yam li ko sénégalais yi dénkoon foofu la yam leneen lu ci tegu rek du moomeelam tafaluñ ko constitution ba lii la wax ak article tel ak nangam yi dañ cee wuuteeg lii lële lum ci mënti doon rek ay wiiri wiiri la rek te nekkuñu ci réew moo xam ne nag dafay bëgg a soppaliku séeri wiiri wiiri waaw foofu lañ bëgg a yóbbu réew mu dem ba mel ne séeri wiiri wiiri mel ne kuy théâtre ba tax na nañu dimbale rek ci seen théâtre yooyu te organiser élection yi ndax ci liy dalal réew mi la bokk fekk tëgguñuy élection ci bis bu nu xam ci date bu nu xam ñu dem ca sénégalais yi ñu bàyyi leen ak seen mat gi nu mat te yàgg a wane seenu mat ci élection ci voté ba voté jotee dellu seen kër gannaaw ba nu voté toog di nekk ay résultats loolu sénégalais yàgg nañ koo def te ba léegi tey la waalo gën a ay nañ ko mënee woon noonu lañ ko mënee ba tey moomeelu sénégalais yooyu nag warul nekk ci benn groupe bu ndaw ci seen bànneexu bakkan ñu bëgg leen koo xañ di foye moomeel googu noonu li ëpp naa def dañu organiser élection ñu dem ci jàmm sénégalais yi tànn ki leen doy ci jàmm mu gouverner ci jàmm ñu nekk ci jàmm ku nekk dellu ci say activité ci jàmm loolu mooy dalal réew mi waaye fekk jàpp ñuy élection voté ci ay xët-xët rek lañ ñuy dëkk te yooyu nag kenn xamul fu mu jëm loolu moonu yóbbee ci sunu temu tey sorewul ak lu mel noonu mooy dañu bëgg a waxtaane yërmande ji nga xam ne nii ñi nekk ci kaso yi war nañ leen ko yërëm waaye rawatina woy juru ñi ci kaso yi su ma ne woy jur mooy yóbbaale mbooleem mbokk yi nga xam ne nii ñoom la seeni mbokk nekk ci kaso yi yàgg naa ko wax ci samay waxtaan waaye tey dama koy jagleel waxtaan spécial mooy di sàkku ñu yërëm ñi ci kaso yi rawatina woy juru ñi ci kaso yi dañu yërëm ñi ci kaso yi rawatina woy juru ñi ci kaso yi li tax ma ne woy juru ñi ci kaso yi bu ñu dégloo waxtaan wi moom laay ubbee lu metti la ñuy dund loo xam ne nii ku ko dund rek doo ko xam jëlale naa ñi ci kaso yi la ñuy dund ña fa dugg génn fa di ko nettali te lu yàgg la nag loo xam ne ba léegi wàññeekuwul may day gën a yokk kaso yi léegi au lieu que mu nekk bërëbu yarukaay waaye dafay bëgg a doon bërëbu mbugalukaay ci ñenn ñañ fa yóbbu te kaso warul doon bërëbu mbugalukaay waaye dafa war a doon bërëbu yarukaay ba tax na ñi nekk ci kaso yi soxla nañu yërmande moo tax thème bi niñ ko tuddee mooy arrahimuuna yarhamuhumur rahman noonu la thème bi tudd ñiy yërëme yàlla da leen di yërëm ci wax jooju nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci benn xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arrahimuuna yarhamuhumur rahman ñiy yërëme yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala fa leen di yërëm ci la ñuy sukkandiku di sàkku yërmande ci ñi ci kaso yi yërëm leen ñi ci kaso yi bu ñu ne yërëm leen ñi ci kaso yi nag mi ngi dalee ci président de la république wàcce ba ci ministre de la justice ba ci procureur ba ci juge yi ba ci magistrat yi ba ci garde yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi yërëm leen ñi ci kaso yi yërëm leen nit ñi ngeen booleeg ñoom ñu leen di saytu nekk ci kaso yi mooy garde yi nekk ci kaso yi da ngeen leen yërëm ñoom it ndax ñoom it ñooy jonjoog ñi ci kaso yi bu fekkee ne mel na yenn melokaan yi lépp
détenu ya nekk ca biir kaso yi ci seen kaw lañ koy sëpp te ñoom amuñu lu dul ñu jël leen ci administration ñuy saytu ñooñu ñu téye ca bërëb yooyu noonu le seen wàllu sécurité ak seen wàllu nekkin bu ñu yërëmul ñi ci kaso yi ñàkk yërmande jooju bàyyeekoo ca kaw dafay roogalaat ba ca ña nga xam ne ñoo nekk ca kaso yi di saytu ña ca kaso ya ña nga xam ne ñooy dund lu métti ca kaso yi dañuy mujj jiiñ ko ñi nga xam ne ñoo leen di yor te ñooñu laalewuñ ci dara ndax ñoom dañ leen jël rek affecté leen fa nombre bu ñu indi ni leen dugal leen ci kaso yi ñu jël leen dugal ci biir bu ñuy dégg ci kaso ñuy waxtaan ñi nga xam ne ñoo fa bàyyeekoo di tudd naan bu ñuy tëdd duñu mën a am fu nu tëdd lu dul dañuy taxaw ay waay yërëm leen ñi ci kaso yi ana yërmande ba doomu aadama ak ni ko yàlla terelee lum manti def lum manti doon nga jël ko tëj ko ci kaso yelloo na fu mu wéer ginnaaw bu ngeen delloo ci ginnaaw yàggul dara sunu émission bi ñu defoon le 24 août bii passé 2023 le 24 août ñi ngi ko tuddee woon 7 choses à faire pour préserver la dignité des prisonniers 7 choses à faire pour préserver la dignité des prisonniers juróom-ñaari yëf yoo xam ne warees na ko def ngir mën a sàmm dignité ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi waaw loolu bu yàggul lañ ci waxtaanoon yoo xam ne ni ay àq la yoo xam ne ku nu jàpp nga nekk ci kaso juróom-ñaari yëf yooyu war nañ ko sàmmanteeg moom loolu waxoon nañ ci lu yaatu ci nekkinu ña nga xam ne ñooy nekk ca kaso ya yooyu bokk na ca mooy kaso mënu la neex waaye nag nit ki mën nañ ko teg ci condition yoo xam ne dignitéem da koy sàmm waaye jëlus gor dugal ko ci kaso muy tàncaloo ci tàng ba amul fu mu tëdd fu mu wéer ginnaawam loolu nañ ko xool ku ci nekk rek nga yéene détenu ya nekk ca kaso ya noona ñu nekkee jëlal sa bopp nga dugal ko ca kaso ya ca ñooña noona nekkee lu simple la noo bëgg sa doom nekkee ni sa soxna nekkee ni yow nga nekkee ni sa yaay nekkee ni sa papa nekkee ni buñ ko dugalee ci kaso jàppal ne doomu jàmbur ju manti doon ñu dugal ko fa ku dul sa doom doomu jàmbur la ku dul sa yaay yaayu jàmbur la ku dul yow baayu jàmbur la et cetera et cetera ma delluwaat ne kaso mënul neex ndax bu neexoon ñëpp def lu leen fay yóbbu waaye nag war na am nekkin yoo xam ne nii ña fa nekk danañ ko fa nekk ci nekkinu doomu aadama teraangam ji ko yàlla teral ñu bañ ko nangoo ci kaso yooyu noonu la tax na yërëm leen ñi ci kaso yi waaye yërëm leen ñi ci kaso yi ñu nu bàyyi ginnaaw rawatina yaay yi rawatina baay yi yëgal ne heure boo tëjee nit kaso tëjaale nga ay mbokkam kaso rawatina yaay mi jur rawatina baay mi jur ci biir yaay ak baay yaay mi nga xam ne moo ëmb juróom-ñeenti weer nàmpal yaay yooyu ñi ngi dund lu métti booy xool tey Sénégal ñu dem banaan taxawal nañ kuréel boo xam ne nii parents wu détenus yi ñoom ñoo ci nekk ngay déglu seeni wax en tant que waajur en tant que frère wallahi sa yaram dafay daw boo déggee ñuy wax wala fay wax ku jur yërëm ku jënd sakkanal ku jur yërëm ku jënd sakkanal ba tax na ku def lu defuwul faaw nga dem kaso ku dem kaso def nañ taxaw ci say mbir ngir ñu gaaw àtte la ñu xam foo féete ku deful buñ la fa yóbbu ku deful ñu yóbbu la fa nañ gaaw jële la fa gannaaw buñ lijjantee lañ doon lijjanti ak leerlu lañ doon leerlu ci say mbir ñu gaaw taxaw ca ngir nga génn fa waaye lii mu jaam danga koy seetaan danga naan man réew lan nekk jàpp ay nit dugal ci kaso ay weer xëy génn leen dem toog déglunu ba kañ ci ay mbir yoo xam ne nii koo dégg muy wax doone la ñuy wax yépp nañ ko waxee noonu la tëddee waaye ay boromi xel bu ñuy déglu danañ xam ca wax ja lu ca yanu maana ak lu yanuwul maanaam jël nit dugal kaso ci anam gu yomba cere ji saf na laalu rek ay wa bismillah mandat dépôt demal tëdd rëbës nga xaar tëdd xaar ba kañ xëy ñu ne la aca génnal demal nga toog xaar waxuñ la loo def ak loo deful accusation yañ tegoon ci sa kaw yépp demal nga toog dégluñ te lépp mën na fa jaare tàbbi géej
koo xam ne léeg-léeg lañ koy jàppee loxo ci poos la loxo ci poos wax la jum wax ñëpp dégg ko bind la bum bind ñëpp dégg ko ñu jël ko dugal ko ci kaso tëj ko fa nangami weer di xaar grand délit lañ koy wax xawma ku wax dara ku bind dara loolu immédiatement xam nañ li nga wax xam nga li nga bind waroo dem tëdd ci kaso ay fan lu dul ne àtte nañ la xam lan lañ lay daan wala dañ lay bàyyi nga ñibbi sa kër nga jël père de famille ci benn wax ju mu wax benn bind gu mu bind nga jël ko dugal ko ci kaso bi téye ko fa ay weer looy wër li ngay wër ne fang ñëpp dégg ko ñëpp gis ko ku def lu defuwul wax lu waxuwul loo xam ne bi nga koy def dane fang loolu lañ ne jarul ñuy jël nit ka di dugal kaso di wër li mu def xam nañ li mu def lu mu doon lu waaye lii la ci wax nañ ko àtte dañ koy àtte bàyyi koom dañ koy àtte teg koy daan ku nekk xam liñ naan ñu letti la wala ñu firi la nga xam fa ngay féeti waaye ku mel noonu boo ko jëlee tëj ko ci kaso bi fekk ndaw la mi ngi bàyyi yaay ginnaaw yaay mooy daw di wàcc papa mooy daw di wàcc frère mooy daw di wàcc lu métti la dana ñëw léegi ci texte yi mais balaa ñëw ci texte yi dama leen di dégtere ngeen déglu pour ngeen xam ne lu métti la woy juru ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi li ñuy dund waaw ngeen déglu leen ñu dem déglu benn dellu si. sonn nañu li ma amoon yëpp surtout magam bu góor c'est un comptable lu mu dépensé si xale bi depuis ñu jàpp ko kenn xamul nu mu toll dañ koy abonné chaque jour cak 2000 francs muy yóbbu lekkam le petit déjeuner dama ko abonné foofu su may dem chaque semaine chaque vendredi je dépense minimum 20 000 parce que sama passe aller retour 2500 aller 2500 retour taxi man dama am tension damay éviter dugg ci transport en commun yi donc taxi laay mën a di kii j'ai pas la bonne santé su ma demee dama koy dugal ci compte am xaalis jëndal ko ay cere jëndal ko ay meew jëndal ko ay café jëndal ko kii tout ce dont il a besoin quoi minimum 20 000 dinaa ko chaque vendredi ça c'est un budget sonn nañu on est ruiné amatuñu dara ndax suñu doom yi nekk kaso te booy tibbal sa doom doo ko tibbal bool bu ndaw da ngay tibb bool parce que dafa am li fa nekk waaye ñuy dañuy mayante même le petit déjeuner c'est des sandwichs 3 sandwichs à 4 sandwichs loolu métti na jabooti sonn nañu boo fay dem 5 heures du matin 4 heures du matin ngay jóg nga rang si naaj bi pour wax ak moom peut-être ay 3 ou 5 minutes soo jógul au lieu da nga fay yendu conditions yi métti na pour sax dem visite moom dafa dem ne maman bul ñëwati fii man ko ëpp naa def il faut que chaque semaine ma ñëw di gis loolu daal la ñuy soxla nañu bàyyi suñu doom yi lii lay war a suuli sonn nañu taay yi nañu wet ay Aïssata Sall nañu bàyyi suñu doom yi sonn nañu waaw loolu kenn la kuy témoin ñu ngi nuyu waa Sans Limites fa lañ seetaane émission bi yaay ji wax doomam ji ñu tëj kaso yoo xam ne nii jàng na ba pare njàngam doon wër liggéey di am yaakaar yaayam am yaakaar ci moom ñu jàpp ko waaw ñu jàpp ko ci biir kaso ba lañu wootee doon ko bëgg a jël ci liggéey fekk ma nga ca kaso ba yaayam lañu jot waaw yaayam lanu jot ana sa doom diw moom de yëgoon leen ne dañ ko arrêté waaw dañ fee gisoon benn liggéey yoo xam ne dañoo bëggoon mu liggéey ci ndax compétence am ci li mu jàng ak liggéey bi ànd nañu ndekete doom ja ma nga ca kaso ba yaay jooju mooy wax nii bay wax buy dem di seeti doomam àjjuma ju nekk dana dépenser 20 000 francs àjjuma ju nekk dana dépenser 20 000 francs yow mi yaay toog di seetaan ki mujj a tudd ministre bi mujj a tudd ni yor wàllu justice yaay la teg ko jël ko nga jël doomu ministre bi nga teg ko ci kaso bi jël yaay ji mu toog palaasu ministre bi nga jël soxna njiitu réew mi nga teg ko ci palaasu yaay ji jël doomam teg ko ci palaasu yaay ji doomam ja ca kaso ba ñii ma wax ni ku ci nekk
sa doom bu nekkoon ci kaso yëg-yëg bi ngay am yaay ji yëg-yëg boobu la am ci doomam ba àjjuma ju nekk doom ji nee na ko toogal yaay jaratul ngay ñëw mu ne ko mënumaa toog il faut que may ñëw di la gis te bu may ñëw 20 000 francs danaa ko dépenser 20 000 francs boo ko multiplier ba mu nekk 4 fois 80 000 la ci mois bi mois bu nekk nga dépenser 80 000 sa doom exemple nga ne def na 9 mois ci kaso bi 720 000 francs 720 000 francs yooyu dépensé booy dem bokkul ak chaque jour cak-cak 2000 francs chaque jour cak-cak 2000 francs chaque jour cak-cak 2000 francs boo xoolee semaine bi ñaata lay doon 14000 chaque jour 14000 semaine bi maanaam semaine bi 14000 chaque jour 2000 francs pour sa doom yóbbul wala cak-cak bi yóbbul sa doom lekk ca kaso ba lekk ga la mu doon tuddaguñ ko ñaata la añ ba lay yóbbu léeg-léeg reer ba xaalis ba mu koy bàyyil di ko déposer foofu waxul ñaata la nga xam ne nii ña nga xam ne ñooy yaay yi nga xam ne ñoo bàyyi seen doom yi wala ñoom la seen doom nekk kaso yow mi yaay toog yor dogal bu mën a jël nit dugal kaso fàtte ko fa ndax kaa yu bari yu ñuy dégg nii ci wàllu yi ñuy jëlee ñu bari di leen dugal ci kaso yi luñ mën a régler immédiatement la loo xam ne une semaine mën nañ ko régler mu féete boor ndax koo xam ne lang ne moom la def laajul ñu jël ko di ko téye di wër lu mu doon waaye la mu def lu ne fàng la nga gis ko kooku war nga ko mën a jël taxawal ko àtte ko boo koy teg daan nga teg ko daan moom mu xam li muy tëdd woy juram boo koy yóbbul añ di ko seeti xam nangam lay tëdd mën a planifier xam ne kat man sama doom nangami weer lañ ko tëj nangami weer yi naka laay li organiser woo ba seet lu ma koy toggal di ko yóbbul lu ma koy jëndal lu ma koy bàyyil ca dépôt ba ca biir kaso ba lan lay waajee su may dem di ko seeti yaay jooju xam lu mel noonu yóbbaale ko loolu dana am lu mu woyofal ci moom lu dul na rek sa doom a nga tëdd àtteeguñ ko sax wooguñ ko sax mu taxaw ci kanamu àttekat yi li nga xam ne moo lay métti di sa xol mooy ngay dégg ay nit ñuy génn ci kaso ñu naan leen dañ leen a jàpp kenn ci ñoom waxul ne taxaw naa ci kanamu àttekat bis mu laaj ma dara ñu ne tëdd nañ ay weer ca kaso te ñooñu ñenn lañ rek ñoo xam ne ñu dégg lañ ñu dul jeex ñu mel noonu ñu ngi ci kaso yi ay waay yërmande xool leen yaay yii coono yii nuy daj kan ci sénégalais yi moom la dooleem toll ci nga mën a déplacé wu chaque jour di yóbbul sa doom añ ca kaso ba te ñu bari li tax ñu koy def jëluñ seen mbokk dugal ca kaso ba bàyyi fàtte ko fa mooy dañoo bañ ñu tumuraanke ndax buñ leen ko yóbbulul ñam ya ca kaso yi ndax mën nañ ko jëriñoo ndax dana leen doy et cetera palaasu yaay yi mooy palaasu soxna yi sa borom kër ñu jël ko tëj ko ci kaso say doom nekk ñu ndaw yàgg naa ko wax amaguñu lu ñu jàpp sa borom kër moo doon taqalaatu di indi ci biir kër gi tey jël nañ ko arrêté ko mu nga ci kaso ba léegi yow yaay mujj takk sa sër ba mu dëgër góorgóorlu booy jaayaatu bu fekkee amoon nga liggéey booy am salaire ci sa salaire ngay jël di ca dund di ci dundal say doom di ci dundal sa borom kër ga nekk ci kaso ba ndax ab ànd loolu lay jëriñ mu neex ngeen ànd mu naqari ngeen ànd sa borom kër doo ànd ak moom mu neex ñu tëj ko ci kaso bi nga bàyyi ko fa noonu nga xamee ne borom kër googu noonu la ko soxnaam soosu di taxawee soxna si nga xam ne tamit téye nañ ko ca kaso ba borom këram moom itamit noonu la koy taxawee bàyyi say doom yu ndaw ginnaaw ñu téela ci kaso sa borom kër war a yor doom yi war la yor ci kaso ba métit yooyu buñ ko sóoraalee wallahi danañ am yërmande ci ñi ci kaso yi loolu benn yaay la ñu dégluwaat keneen. li daal dafa métti trop parce que doom ak ndey dañoo jege. lu laal doom rek yow sa doom bu feebaree rek da ngay am problème. waxuma nag mu nekk foo xam ne kii mi ngi wax Sambu Noof sama doom def na fa 2 mois. Sambu Noof. jafe-jafe def la ko. am na fa 2 weer nangu ma ko wax. bu ñëwee bu ma waxee rek dinaan mooy loolu de foofu rek la yem ak man. mu war a xaar ndax te yéen a ngi tëdd mu ne mooy loolu de. sànq ma ko nettali am ku ma dégg mu koy wax naan Sambu Noof dafa métti parce que loo xamul rek xamoo ko mosuma ko xam. bi mu waxee ma dégg ni mu expliqué Sambu Noof ci laa xam ne ma ne kon Bamba daf may bañ a wax mais lii lay dund. waaw si laa jéem a lijjanti ba ñu miital ko Sambu. léegi mu nekk 44. parce que bi ma ko waxee ne ko dama la bëgg a changer Sambu.
daf ma ne bu dee maag Amadou mën nañoo dem mais bu dee man kenn sama ngor mayu ma dem bàyyi fa Amadou mooy xaritam bi mu àndaloo waaw léegi ku ma wax rek nga ne ma ñaari moom day jëfe moom bu dee benn bi daal mën nañ ko lijjanti bi ma demee wisit ma ne ko Bamba mu ne ma ne ko tey ngeen a waxtaan yow ak Amadou ngeen xool nu ngeen def parce que moo gën man ku ma wax daf ma naan yéen ñaar mënu leen a boole mitage léegi il faut yow nga dem wala moom mu dem mu ne ma léegi Amadou tamit mbokk mi ñu ngi ko doon lijjantil mais moom tamit dafa dem ne du dem bàyyi ma fi ma ne ko kon waxtaan leen ci seen biir ci lañu waxtaan seen biir Amadou mu ngi 41 moom mu nekk 44 mais bu ñuy ñëw wisit sax duñ bëgg a mel benn comportement bi yow ndax yow da ngay jaaxle mais dañuy ñëw di reetaan naan ana waa kër bi boo xam ne man yéen a ma jaaxal mais man sama bopp jaaxalu ma yéen rek laay xalaat dëgg la su li ma gën a daw yaram si affaire bi suur bi ma ko njëkkee seeti visite bi ma yeggee dafa ma ne yaay ma naa mu ne ma noo defa wal bi parce que dafa ma daan xëy di ma yóbbul wal di ma warale moom ci boppam mais suur boobu dafa mel ni dañ maa teg àdduna te yaay yëpp moom la ñuy dund ñun sonn nañ ay jaboot lañ parce que dañuy xale papa yi daw nañ ba bëgg a dee yaay yi daw nañ ba bëgg a dee lu ñu am dajale comme kii ni mu waxee yóbbu rëbës rëbës dépense bu fa nekk ku ko dund rek mënoo ko xam heure bu ñu xëyee bu ñu wootee ñu ngi lay laaj ndax bëgguñu xëy bëgguñu mar parce que doom nawle la waaw lu mu métti métti bëgguñ seen lekk bi manqué da ngay defar cere man damay tayal sama bopp sax du ma jënd damay tay cere defar muraake defar beñe dugub defar lépp couscous yëpp ma yóbbu ak keneen boo yeggee mbuusi nii ngay def ku nekk ran lekk bi nii la ñuy def añ bi noonu ndekk bi noonu dama ko doon bindul añ ndekk mu ne ma yaa bàyyi ndekk mais isité mu ji xam naa mu dem ba yàgg mu ne ma ndekk bi bu ko dugalati parce que man damay woor ma ne ko amul problème ma continuer yenn saa yi buñu mënee yóbbu añ buñu mënul yóbbu añ ma woote foofu ñu dugalal ko añ ñun ñëpp a sonn collectif bi xaaj bi génnuñu xale yi des ci biir nañ leen defal dimbali ngir yàlla ñu génneel ñu leen parce que jaboot yi sonn nañu waaw Sénégal dafa métti yow yaa ngi bëgg a daw añ bëgg a daw reer bëgg a daw ndékki góor ñi daw nañ bay bëgg a dee jigéen ñaa ngi daw di leen jàppale ñu bëgg a jël bu teg ci sachet bu gën a métti bii passe bi aller-retour comme kii li mu wax rek man maa ngi jógee ba yëmbal bëgg a dem Rëbës 4 heures du matin laay jóg sangu julli jël oto dem man ak keneen te heure bu may dem bu ma àndal ak papam dina ànd ak tantam wala magam bu góor bi Cheikh Omar dafa métti trop ndeysaan sonn nañ ñu ngi leen di masawu waaw ñu ngi leen di masawu li may wax ne ku ko dund rek doo ko xam waaye ku ko dunduli tey nit sa yaram war naa daw ci lii way juru ñi ci kaso yi di dund waaw léeg-léeg nga gis nag ku xol bi feebar ndeysaan yërmande jeex ci xolam mu toog naan ñoo ko def dañoo war a nangam buñ defutoon nangam duñ fa dugg wax naa ko ci daayira bii passé manifestation yi amoon fële ci banlieue bi jàpbatuma ban quartier la xale boobu nga xam ni boobu sax maa ngi wax ci ñi naan ku ci dee yaa perte ma joxe woon exemple ci xale mécanicien boobu noonu nekkoon ci atelier di liggéey am ñuy manifester yëmbal moor mi ma koy fàttali jërëjëf yëmbal manifesté wul keroog maa ngi seetaan loolu bi muy am direct laa toog di ko seetaan nii ñu ne am nañ ku ñu jam ci atelier la nekk ñu jam ko fetal ci bopp la ko dal bu ma fàttewul mu ñàkk bakkanam kooku ku ci dee moo perte kooku lu mu def ba tax mu dee ci dadul sa doom looloo koy tënk rek yu ci bari ñiy wax wallaay dañoo nattul mbir yi ci seen bopp rek kuñ ci rey sa doom doo toog naan ku ci dee yaa perte mu laa waxoon ne mooy encourager reykat yi waaw yow kay orientel bu dee ne da ngay orienté jàjjal bu dee ne da ngay jàjj fàttalil bu dee ne da ngay fàttali am nga sa micro booy waxee ca télé ba ca rajo ba am nga sa pilim booy bindee ca journal ba sa orientation ci say émission ci say pilim ci nangam na dem ci neneen lu bokkul ak nga naan ku ci dee yaa perte ay waajur yu ñàkk seen doom toog di la déglu waaw waajur yooyu ngay saaga bay wax lu mel noonu jëmale woon loolu waaye tamit ñi nga xam ne ñooy dugg ci kaso ñu ci baree bari da ngay dégg ñu ne dañoo liggéey wàcc dañoo fekk ñu toog ci suñ buntu kër dañoo fekk nangam ak nangam ñu ni mel ñu jël leen dugal ci kaso nga toog naan bu ñu defoon toogoon seen kër yi kenn du leen jàpp
ndax ñëpp mën nañoo xëy toog sa kër ne yow toog seen kër ne yow miy wax loolu yow say mbir dox na boo toogee ci sa kër mais am na koo xam ne nii chaque jour lay génn dem uti lu mu dépense suba su génnul tey du am dépense suba kooku nga ne ko dafa waroon toog këram lu mënti xew day génn dem jéem a uti lu mu dundalee njabootam fekk xelam a ngi dal ne bu génnee dana dem ci jàmm dellusiwaat ci jàmm. ñu bari bu leen wóore ne bu ñu génnee daje ku leen jàpp ci anam yi ñu leen jàppee yóbbu leen ci kaso téye leen fay weer lu métti métti dañuy toog ci seen kër yi yaay yi seen doom yi ñu jël leen téye leen ci kaso méttit yi nuy dund ana borom yërmande juy wàllu yaay yi ci méttit yi nuy dund. ñu ci bari ñu yor tension comme ki nga dégg na damaa yor tension mënumaa yéeg ci bus yi mais seen tension dafay yokk seen feebar day yokk ndax yaay ak doom dañoo jege wante lool amul yaay juy tëdd nelaw ba yàndoor fekk sa doom a ngi ci kaso bi meneen mbokk sax xëy na mu dul yaay bàyyi sax léeg-léeg xëy na mën na koo man waaye yaay munu ko ba tax na lu mu am ak lu mu amul dana ko def ngir doomam génn ci kaso bi fu mu xam dana fa dugg lijjanti xoolal yaay ji mujj wax ba ci doomam sàmbur bu nekk ci biir kaso mi ngi lijjanti sax mu dem ci sàmbur bu xaw a tane te loolu ay lijjanti la pour nga mën ko am plus sa doom yaa ngi koy jox xaalis ca biir kaso ba ngir lan su bëggee woote ca biir kaso ba woote ba xaalis la am na ku ma ci dégg mu génnee ci kaso bi ne kaso bi nekkoon dañoo amoon jafe-jafe ndox pour nga sangu da ngay dem jënd ci boutique bi nekk ci biir kaso bi 10 litres ngay dem jënd ko pour mën a sangu kan moo mën a dëkk ci lu mel noonu mais yërmande bu amoon ku ñu jël téye leen ci bërëb yu mel noonu yeneen problème lañ war a wax moo fay am ba mu des problème mu ndox foo dajale ay nit ñu bare ñu nekk fa ñuy toog naan ay fan amuñu ndox loolu ñàkk yërmande lal na ko de ak it yow nga dellu sa kër yow ma dugal ñooña foofa dellu sa kër ba ngay yegg sa yére ya nga sol bu dee tàngoor la sonal simmi nga ko fa ngay njëkk a jubali mooy sa salle de bain sangu ba set ak sa ndox ak sa saabu ñëw fompoo sa serviette sol sa yére diw sa yaram toog ñu tegal la sa xéewal yi ngay xéewaloo nga naan sa lu tàng tëdd sa lal bu yaatu laa ilaha illa allah période booba ngay am lu mel noona am na koo xam ne ma nga ca kaso yi ku def taxul ñuy wax de ku def lu ko fa yóbbu mais ka nga fa dugal sa sañ-sañ dugal ko fa te deful boo tëddoon boo amoon yëg-yëg yi yaay yi am wallahi boo tëddee ci lal doo nelaw waaye ndax am nga yëg-yëg yooyu xolal yaay ju yeewu jugee koo Yëmbal jugee koo Kër Masaar jugee koo Jàmmagën jugee koo Yaraax jugee koo Bargny jugee koo Tëngéej jugee ko fu ne ngir war a jug 4 heures du matin wala 5 heures du matin pour war a dem seeti doomam ji nekk ci kaso bi kooku ndax talati naa uti sax bu fekkoon ne utkat la yaay jooju waroon a jug heure yooyu léeg-léeg dem katu marché jën la woon heure yooyu laan yeewu pour dem marché jën ut lu mu jox njabootam tey léegi loolu xañ nañ ko ndax mënu la bàyyi seeti njabootam nga nekk ci kaso ba moo tax jour visite bu jot activité am yëpp daf koy bàyyi ngir dem visite embouteillage Ndakaaru rek doy na liggéey pour war cee toog di nekk waaw temps bi mu lay jëlal kaso baag fa mu nekk nga war a jógee ci banlieue bi dem ba ca kaso moo xam Camp Pénal la moo xam Rebeuss la moo xam Cap Manuel la gën a tee sori ca biir Ndakaaru ñi ko man dëgg seen oto la ñuy taal yor nañu oto dem mën na woyof ci ñoom mais am na ñoo xam ne nii mënuñoo yéeg ci kaw bus yi ndax wéeruñu te dañuy seeti seen doom mënuñoo toog seen doom naan leen bu leen ñëw comme yaay ji wax léegi il faut ñu dem gis seen doom ndax loolu mooy dalal seen xel. gis nga yëngu-yëngu yi ñu doon wax ne am na ci kaso yi biñ ne président dafa annoncé ne dañuy fomm élection yi yëngu-yëngu yooyu noonu le maa ngi ko yëgee ci wëy juru ñu nekk ci kaso yi dañ ko dégg rek daw fëx daw dajaloo dem woote presse ci guddi gi nga gis ñu taxaw ci lëndëm gi di def seen déclaration di wane seen tiitaange ak seen njàqare ndax dañoo toog yëg ne kaso yi am na yëngu-yëngu yu fa am te xamuñ seen doom yi ci lan la ñu nekk moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp jël guddi gi di wëri presse buñ mën a waxee pour ñu dégg leen yaay yooyu sëñ bi li ñuy dund wallaahi ku ko dundul rek xamoo ko ku ko dundul xamoo ko ba tax na kon ñi ngi sàkku ñi yàlla dénk dogalu mën a woyofal nanu woyofal fan yii ñi ngi wax ñu bari ñu ngi génn ci kaso yi na gën a bari na gën a yokk
te dara bañ koo lal lu dul intérêt réew mi, dara bañ koo lal lu dul ne danañ jublu ci képp ku ñu téye ci kaso te war la àtte ñu àtte la, bu dee dañ la war a bàyyi ñu bàyyi la. loolu moo nekk li am solo. leneen lu dul loolu nekkul lu am solo. lii lañ waxtaanee ak nangam lii lañ bëgg ak lële yooyu yëpp day fekk mu aju ci bànneexu nit. waaye dañu war a dem ba yegg ci ku mënta ñàkk ñu lay dugal ci kaso ñu dugal la fa. sa àtte bu laajee dañu war a xaar ab diir pour war a def ay enquêtes yuy tax ñu mën a matale lépp pour àtte la, ñu gaaw taxaw ci lu mel noonu ngir àtte la. waaye détention yu yàgg yi te nit ci kaso ay weer ay at jubloogoo ci mbiram lu mat a xool la te bàyyi ci xel. te waajur yiñ bàyyi ginnaaw, mbokk yiñ bàyyi ginnaaw, yóbbum añ ci kaso, bàyyi dépôt xaalis ca bitig ya ca kaso ya, et cetera wallahi ñuy def loolu la ñuy dund ku nekkoon seen bërëb yërëm leen. sa mbokk moo xamul kañ lay génn ndax waxaguñ dara ci ay mbiram. ñenn ñi dañuy góorgóorlu di yóbbu ba mënatuñ ko toog, ànd ak nag métit lool ndax buñ sañoon seen mbokk ma nekk ca kaso ba ñu koy yóbbu lu muy lekk di ko toppatoo, waaye mënatuñ ko. jigéen dana nekk ak borom këram ñu dugal ko ci kaso amul lu mu ko yóbbul, mais bu amoon i or daf koy jaay. su mënoon a lebi day lebi, fu mu mën a dugg dafay dugg ngir lan di toppatoo borom këram gi nekk ci kaso bi. yaay it kadalik amul yaay juy denc benn xaalis sa doom nekk ci kaso bi te doo ko jéem a toppatoo. ñooñu li ñuy jël di ko investiraat ci seen doom yi nekk ci kaso bi, loolu ci wàllu économie réew mi sax lu mat a xoolaat la. yooyu yëpp bu ñu toogoon jàngat ko, wallahi danañ néewal yóbbu kaso gi, danañ ko néewal, waaye tamit ku ñu fa yóbbu danañ gaaw taxaw ci seen mbir ngir nga génn fa. ñi ci kaso yi sonn nañu, ñi leen di garder nekk ci kaso yi tamit sonn nañ. xamoo ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk. niñ amee ay wëllëree ki mbokk yu nekk ci kaso bi, noonu lañ amee tamit ay wëllëree ki mbokk yuy liggéeyee ci kaso bi. ñoom it ñu sonn lañu, garde yi nekk ci kaso yi ñu sonn lañu. imagineel yow tey nga nekk ci benn kaso boo xam ne sambur bii nga dugal détenu yi fees na, tey nga toog ñu ne dafa am benn yëngu-yëngu yu am, jàppaat nañu téeméeri nit wala juróom fukki nit ñu xëy indi la ko ne la nag yow lañ bàyyee lépp, yaay seet noo leen di organiser. mais kooku xoolal fitna jooju mooy dund pour war a dem ku nekk mu casé la ci sa néeg, kii fii la war a dugg kële te fekk néeg yi sax am na ci yu bari yoo xam ne nii fees na. mais ñooñu tamit ñu sonn lañu. yooyu yëpp day delluwaat ci li tax ñu ne yërmande. waaw yërmande ko defee ñu dugg ci texte yi jeexalee ko. ñu ngi tudd arrahimuuna yarhamuhumur rahman, loolu lañ wax ne ci lañ jëlee thème bi. ñii yërëme yàlla da leen di yërëm. xadis boobu Tirmidi boo demee ci sunanam ba xadis 1924 mi ngi ko fay indi. Abdullah ibn Amr radiyallahu taala anhuma moo nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne arrahimuuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. ñii yërëme arrahimuuna ñi am yërmande tey yërëme yarhamhumu rahman buur yàlla da leen di yërëm. irhamu yërëm leen man fil ardi ñi ngeen féete suuf, yarhamkum yërëm leen man fi samaa yi ñi leen féete kaw. menn firi la. irhamu yërëm leen man fil ardi ñi ngeen ëpp doole, yarhamkum yërëm leen man fi samaa yi ñi leen ëpp doole. irhamu yërëm leen man fi laardi ñi nekk ci kaw suuf, yarhamkum yërëm leen man fi sama buur bi nga xam ne moo féete ñëpp kaw subhanahu wa taala. waaw man fi sama boo demee ci ñi firi xadiis yi firee nañ ko sax malaaka ak mbindeefu yàlla yi dëkki asamaan, firee nañ ko noonu. ñooñu yërëm leen bu ngeen yërëmee ñi nekk ci kaw suuf. yërëm leen mooy bu dee malaayika yi nekkee asamaan dañuy sàkku sunu borom subhanahu wa taala ngir mu jéggal la su fekkee da nga am yërmande ci jaamu yàlla yi. ku dul yërëm jaamu yàlla yi yàlla du la yërëm. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. su ngeen bëggee yërmande yàlla, su ngeen bëggee ñi nekk asamaan di leen ñaanal yërmande yàlla, su ngeen bëggee ñi leen ëpp doole di leen yërëm, duñ leen teg seen doole dañ leen ëpp,
ñi ngeen ëpp doole bu ngeen leen teg doole ñi ngeen war a yërëm na ngeen leen yërëm su ngeen bëggee yéen ñi leen war a yërëm yërëm leen ku dul yërëmee kenn du ko yërëm koo ëpp doole yërëm ko ku la ëpp doole yërëm la waaw tuuru dóore nag tuuru dóore boo tolloo ci sa tuur def ca ndànk ndax tuuru keneen dana ñëw tuuru dóore bis boo teggee ci war a dóore walaay xamal ne bis dana jot sa morom teggi ci war laa dóor boo teggee ci war a dóoreel ndànk ku bokk tuuru dóore soo teggee ci war a dóoreel ndànk ndax sa morom dana teggi bis war laa dóor te kama tadiinu tudaan wa bil kayli lazi takiilu tuktaalu li nga leble lañ lay fay booy leble natt kilo buñ lay fay kilo la ñuy natt jox la léeg-léeg nag faykat bi mën na laa fay ba wis la irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni laysa minna man lam yuwaqqiri alkabira wa yarhami alsagira wa ya'muru bilma'rufi wa yanha anil munkari bokkul ci nun ku wegul sunuy mag ku joxul cër ku la mag koo xam ne doo respecté mukk ku la mag kooku bokkul ci sama xeet waaye ku amul yërmande tamit ci ndaw ñi ci koo mag amoo yërmande ci xale bokkoo ci sama xeet ba tey yërmande mooy dellu si waat foofu ku amul yërmande ci ndaw wa ya'muru bil ma'rufi muy dégle lu baax wa yanha anil munkari muy tere lu bon sallallahu alayhi wa sallam nee na kii bokkul ci nun kon yërmande bu tuddee xale mooy koo xam ne yaa ko ëpp doole koo xam ne yaa ko ëpp doole koo xam ne nii yow yaa ko ëpp doole mu ne la boo ko yërëmul ku amul yërmande ci koo ëpp doole bokkoo ci nun kon am na loo xam ne nii ñàkk yërmande la tudd waaye tuddul nen lu dul ñàkk yërmande te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne abi hurayra radiallahu taala anhu moo ne sami'tu abal qaasimi saadiq al masduq sallallahu alayhi wa sallam saahiba hadihi al hujrati yaqul laa tunza'u rahmatu illa min shaqiyin daf ne dégg naa ci abal qaasim ku dëggu ki ñi dëggali waxam borom néeg bii borom pantere bii di sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ko bis muy wax ne laa tunza'u deesul nocc ar rahmatu yërmande illa min shaqiyin lu dul ci ku namma texee di koo gis mu ñàkk yërmande koo gis mu soxor koo gis mu néeg nitu safara la waaw ku yàlla namma yërëm ëllëg day fekk nga am yërmande ci sa xol waaye ku sa xol wow bon soxor ku mel noonu mënoo doon lu dul nitu safara laa tunza'u deesul nocc laa tunza'u deesul dindi arrahmatu yërmande illa min shaqiyin lu dul ku na ma texee di lu dul ku na ma texee di ñàkk yërmande day jur ñàkk yërmande yàlla hadis boobu Abu Daawud moo ko solo numéro 4942 ak Tirmizi numéro 1923 Tirmizi ne hadis bu rafet wéeruwaay la l'islam mbokk yi waxuma yërëm nit waaye dafay jàngale yërmande ba di jàngal yërmande yërëm ay bàyyi ma waxuma laa doomu aadama bàyyi ma rek l'islam dafay jàngale yërëm ko waxuma nit waaw sooy dégg ñi génn ci kaso yi li ñuy nettali ni moom la ñuy dund ci kaso yi mais loolu bàyyi ma yi ñu yor sax ci kër yi dunduñu ko bàyyi ma yi ñu yor ci kër yi sax dunduñu ko wala qad karramnaa bani aadam wala qad karramnaa bani aadam yàlla mu ne dama teral doomu aadama teraanga yàlla jooju ci doomu aadama lu mu def yenent bi dem na sax bay nit bu defaan luñ ko war a lapider war ko jam ay xeer ba mu faat naan éviter leen kanam gi de bu mu dal ci kanam gi bu mu dal ci kanam gi éviter leen ko day jàngale yërmande ba nit ki sax bu defee luñ ko war a faatee mi ngi wéy di jàngale yërmande bu leen ko jam ci kanam dem na bay jàngale booy rey xar wala bëy wala ngay rey ginaar wala ngay rey nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in yàlla dafa bind dogal rafet
bëgg lu rafet ci lu mu mën ci doon. su ngeen demee bay ray ku def luñ ko war a rayee na ngeen rafetal ray ga. su ngeen demee bay rendi jur bu ngeen war a rendi na ngeen rafetal rendi ga. su ngeen waree rendi jur mu sonn noppal leen ko na ngeen ko noppal ba noppi. paaka bi ngeen koy rendee na ngeen ko daas ba mu ñaw. sallallahu alayhi wa sallam. kuy dem bay jàngalee xar mi ngay rendi bu maree jox ko mu naan bu sonnee noppal ko paaka bi na ñaw rawatina doomu aadama mi gën xar gën nag gën bëy ndax ñoo ñëpp yàlla daf ko teralee doomu aadama mu sañ leen a jël lewetal leen jëfandikoo leen. xar moomu ngay lewetal yow nit la wax ne yërmande na ci feeñ. ba boo yëgee ne xarum tabaski mii nga bëgg a tabaskee dafa mar jox ko mu naan ba noppi boo yëgee ne daa sonn bàyyi ko mu noppalu ba noppi nga soog di ko rendi te paaka bi nag ñaw ngir rendi ba bañ a yàgg. sallallahu alayhi wa sallam. yërmande jooju lay jàngale ba ci bis Abdullah ibn Jaafar radiallahu taala anhuma moo nettali ne Yonent bi daf ma supporté bis ci kaw waruwaayam maa ngi ci ginnaaw mu déey ma ndéey loo xam ne fa asarra ilayya xadisan laa uhaddithu bihi ahadan mu déey ma déey wax ma loo xam ne bëgguma koo wax kenn. yeneen riwaay dem na nee na dem nañ ba yegg ci ne dem na bay bëgg a génn àdduna ñu topp ko ci ngir mu wax ko mu lànk ne du ko wax moom Abdullah ibn Jaafar. loolu nag beneen wax la ci ñi nga xam ne ñooy weddi waa tasawuf ci yenn yi leen yàllay jagleel loolu beneen wax la danañ ci ñëw bis incha allah ci radd yooyu ruduudi waaw. Yonent bi amul dara lu mu nëbbu waaw day fekk lu concerne ñëpp de loolu nëbbu ci dara waaye li nga xam ne nag moo daan tànn ku ko neex mu wax ko ca lu ko neex am na yu mu wax saxaaba yu bari Abdullah ibn Jaafar mii ci ñooñu la bokk loo xam ne dañ ko faatuwaale waxuñ ko kenn xamul lu mu sallallahu alayhi wa sallam loolu leneen la. nee na bi ma déyee ndey loolu mu wàcc di suturlu moom sallallahu alayhi wa sallam dugg ci benn ngédd foo xam ne nii benn làkk la bu ay tàndarma nekk. am benn gëléem goo xam ne mi ngi woon ci biir làkk bi mu séenee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xan na ilay yi dafa sopp Yonent bi utal si ko. wa zariqat aynaahu ñaari bët yi di jooy Yonent bi gis gëléem gi ne am na cofeel ci moom bët yaa ngi jooy Yonent bi ñëw ba ci gëléem gi mu daal di raay fi nga xam ne nii moom moo tolloog nopp bi nii jàpp doq gi foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raay foofu ba gëléem gi daal noppi jooyatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man rabbu haazal jamali kan mooy borom gëléem gii fa jaa fatan min al ansaar jenn waay ju bokk ci wàll ansaar daal di ko dikkal ñu ne ko kii mooy borom gëléem gi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko allaa tattaqillaha fi haadihi al bahima allati mallakaka allahu iyaha ndax doo ragal yàlla ci gëléem gii nga xam ne yàlla moo la ko dénk nga yilif ko ndax doo ragal yàlla ci gëléem gi. fa innahu gëléem gi shaka jàmbat na ilaya ci man ne annaka yow tajiuhu da nga koy teg lu métti nee na da nga koy teg lu métti gëléem gi loolu la ma jàmbat nee na da nga koy méttital ndax doo ragal yàlla ci gëléem gi. yéen ñi tëj nit ñi ci kaso yi ndax du ngeen ragal yàlla ci prisonniers yi moo xam garde ya la moo xam ña leen garde loola ndax du ngeen ragal yàlla ci ñooñu moo xam ña gardeloo garde ya ndax du ngeen ragal yàlla ci garde ya ci condition yi ngeen leen war a teg ak baleen xel ci ñu ngeen leen dénk ñu yor leen ca biir kaso ya waaw ndax kilifteef gi noonu la yéegee ña ca kaso ya ñu leen di garde soxla nañ yërmande ci ñoom garde yi yërëm prisonnier yi yërëm détenu yi waaye tamit ña ca kaw yërëm garde yi yërëmaale tamit prisonnier yi juge bay àtte ca ñooñu lay dugg ndax doo ragal yàlla yow juge bi ci ñi ngay àtte bu doon sallallahu alayhi wa sallam mooy wax loolu lay wax ak juge ak magistrat yi ndax du ngeen ragal yàlla balaa ngeen a signé ngeen xool li ngeen di signé su demee ba mënta ñàkk ngeen signé ngeen bàyyi xel ñu ngeen signéel waxtu ya ñuy def ca kaso ya ñu war leen a àtte ñu xam fa ñu féete ngeen ragal ci yàlla bañ a jël dossier rek signéel nit mu dem tëdd mandat dépôt ngeen fàtte ko fa procureur ba ministre de la justice ba ci président de la république ndax doo ragal yàlla yow président ci prisonniers yi laa ilaha illa allah
bu doon yenent bay wax ak président comme li mu wax ak borom gëlëm gi la koy wax. gëlëm laa wax gëlëm guy jooy nii yenent bi gëlëm gi wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam lan la wax ak moom. sama borom daf may mettital daf may torturer sallallahu alayhi wa sallam woolu borom gëlëm gi mu ñëw mu ne ko allaa tattaqillaha fi hadihi al bahima ndax doo ragal yàlla ci bàyyima bii ndax doo ragal yàlla ci gëlëm gi nga xam ne mallakaka allahu iyaha yàlla moo dogal nga yilif gëlëm gi yàlla moo la moom loo gëlëm gi ndax doo ragal yàlla ci gëlëm gi. président, ministre de la justice, procureur, les magistrats ragal leen yàlla ci détenu yi am yërmande ci ñoom am leen yërmande ci détenu yi yërmande ji ngeen am ci seeni doom ku ne ci ñii ma tudd am nga doom am nga soxna am ngay frère am ngay sœur bu dee magistrat bu jigéen bi la am nga borom kër ministre de la justice su tey bi jigéen la am nga borom kër am ngay doom yërmande jooju nga ëmbal ñii ma tudd yërmande jooju rek lañu soxla ëmbal ko détenu yi su ngeen leen ëmbalee yërmande jooja di ngeen gaaw ci dossier yi ña nekk ca prison yi ñu gaaw génn ñañ ca war a àtte ñu war a tëdd ñu xam la ñuy tëdd ñu tëdd ko génn ña deful luñ leen fay téye ñu bàyyi leen ñu génn ndax lan ëmbal ngeen leen yërmande ji ngeen ëmbal seeni doom seeni soxna seeni borom kër seeni frère seeni sœur seeni yaay yow àttekat bi jël sa yaay yóbbu Màkka muy wër Kaaba ga labbayka laahumma labbayka am na ku ko bëgg a defal yaayam mais kaso bee tax mënu ko defal yaayam. Cheikh Mor bis dama dem kaso ci waxtaan yañ fee amal bëgguma tudd ban kaso la am waxtaan wuñ doon def di fàttali détenu yi ci muñ ak nangu dogal ak jéggal ñu waxtaan ba jeexal am ku ma dogaale yaay jooju bu amul juróom-ñaar fukki at war na koo jege ne ma oustaz ndax man li ma dal mën naa koo jéggale ma ne ko lu mu wax ma ndeysaan li ko fa yóbbu bëggumaa wax lu mu te laalewu ma ca taqewu ma ca daan sama doole dugg ci oto ñu def ca nangam ne man la lii ba léegi maa ngi nii kenn attewu ma ñu ngi ma téye fii ma ne ko waa muñal rek yaay dana jeex incha allah ndax loolu lañ ko mën a wax yaay jooju bàyyi na doom yow mi nga xam ne yaa ngi jël sa yaay di yóbbu Maroc muy faju ji am na yaay ju feebar ju nekk ci kaso bi mënu la faju yow mi jël sa doom yóbbu ñu koy defal ay rajo ki xool lan moo ko dal ci yaramam am na ku feebar nekk kaso bi infirmerie lay dem ay waaye dooleel leen infirmerie yi nekk ci biir kaso yi ci yërmande ji lay dugg li ma tuddee gardien ñu bàyyi leen xel ci yërmande ji loolu tamit lay tuddaale infirmerie ya nekk ca biir kaso ya ministre de la santé sa liggéey bu rëy lay xaar ci kaso yi soo gisee ku génn ci kaso wane ay yaramam ne ay góomu kese la fu mu ko dalee ca biir kaso ba góomu kaso la dañ ko fay wàllante ministre de la justice am na liggéey ca dossier ya waaye ministre de la santé tamit am na liggéey ci santé wu ñi ci kaso yi ni ñu war a veiller ci seeni sécurité seen sécurité noonu lañ war a veiller ci seen santé dañu am droit ndeyam yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi ma ci gëlëm lay dénkaani ñu ragal yàlla ci moom waxuma la rawatina nag doomu aadama waaw rawatina doomu aadama mbokk yi ñaari nettali yi la ñuy jeexale lu bari mënoon nañ ko indi ci yërmande ci njàngalem yenent bi ci ay picc yuñ gis picc yoo xam ne ni am na saxaaba yu jël seen cuuj rek yenent bi intervenir pour nañ delloo cuuj ndax lan dafa gis ne picc ma nga am lu ko métti ngir cuujam buñ jël yenent bi intervenir ci cuuju picc mi sallallahu alayhi wa sallam pour nañ ko delloo kuy intervenir ci cuuju picc mi ngi bàyyi xel yaay yi seen doom yi nekk ci kaso yi waaw te yaay yi seen doom yi nekk ci kaso yi bu fi yenent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam wallaay dana yëkkati baatam ba ñëpp dégg ko mu jooytul leen sàkku yërmande ci seen doom yooyu waaye massa yéen yaay yi yéen bàyyi seen doom yi nekk ci kaso yenent bee fi nekkul sallallahu alayhi wa sallam massa
picc laa la wax de picc picc waaw picc moo xam ne nii xumara lañ ko doon tuddee xumara saxaaba yi jël ko rek jël doom ji rek doomu picc mi cuuja mi rek yenent bi intervenir pour ñu delloo ko waaye ñaari nettali yi ñuy jeexalee pour wane yërmande ñi mu amee solo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dane usibat imra'atun mbugal nañ benn jigéen fi hirratin ci muus moo xam ne xabasadaha daf koy yeew xataa maatat ba mu faatu juuxan ngir xiif fa daxalat fiha naara looloo tax yàlla dugal ko safara muus bu jenn jigéen jàppoon yeew muus mi ba muus mi faatu joxu ko mu lekk joxu ko mu naan bi mu faatoo sunu borom ne laa anti at amtiha lu tax joxoo ko woon mu lekk wala saqaytiha joxoo ko mu naan xiina xabastiha bi nga ko tëjee te wala anti déet yow arsaltiha nga yebal ko ba ko fa akkalat min xasaashi laddi muy lekk ci ndundoor yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf mu dem di ci for muy lekk ci gunóor yeeg janax yeeg nangam ak nangam lu tax bàyyi woo ko woon mu dem lekk ci loolu lañ ko jugé dugal ko safara laa ilaha illallah jigéen jooju ñàkk yërmandeem jooju mu ñàkk yërmande ci muus xolal moor nga jël muus yeew ko muus joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan ba mu faatu loolu la ko yàlla mbugalee bi may dégg détenu kenn ku ne biñ koy jàpp dafa fekk mi ngi doon yar ginaar 1000 quelque ginaar la doon yar waroon leen a yóbbul seen xont ci diggante bi lañ ko jàpp ba yóbbu ko kaso 1000 quelque ginaar yëpp faatu damaa tiit sama xel dem ci muus mi waaw sama xel dem ci muus mi njëkk waroon na am ci ñu bàyyi ko même bu dee dañ koy booleeg benn agent mu dem dénkaane ngunu ginaaram googu mu dénkaane ko ñu toppatoo ginaar ya ñu am lu ñuy lekk am lu ñuy naan mu continuer même buñ koy téyee ca kaso xam nga ne ki bàyyi 1000 quelque ginaar biñ ko jàppee téye ko signalé na ña ko jàpp ne bàyyi na 1000 quelque ginaar ndax gëstu nañ loolu ba bàyyi ginaar yooyu pour ñu dund menn muus la jigéen yeew joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba muus ma faatu yenent bi nee na yàlla bi mu ko audité ca loola atte ko ca jugé ko daf ko dugal safara ngir loolu ndax ñàkk yërmande la ko tuddee hay la menn muus keneen ki mooy koo xam ne yàlla jéggal na ko lan moo tax mu jéggal ko mooy katu yàlla la woon tooñkat la woon def katu bàkkaar la woon sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay dox ci yoon rek ba mar jàpp ko mu jàdd ci benn teen bi mu jàddee ci teen bi fa nadala fiha mu dugg ca biir teen ba fa shariba naan dugg ci teen bi naan wala mu wëgg ndox naan bi mu demee ba génn naan ba màndi rek fa idan kalbun fekk benn xaj yalhasu mi ngi yalkat yakulu thara min al atas di lekk bàq bi ngir mar xaj bi dafa mar ndox yi nga xam ne moo taataayu ndaw nii ci wetu teen bi la doon lekk la doon naan bay lekk suuf si ngir mar waaja daal di moom mooy katu yàlla ba ne xad balaga hada al kalba min al atashi mithlu alladi kaana balaga minni mar gi ma maroon ba dugg ci teen bi naan de moo gaar xaj bii nii mu daal di duggaat ci teen bi mu daal di jël sangam wala mu daal di dugg ci teen bi dàllam yi muy sol mu tudd sang comme genre kawas yooyu la mais der lay doon moom la jël ndox moom la jël di ko duy di génn ci teen bi di jox xaj bi muy naan fa saqal kalba mu nandal xaj bi ba xaj bi màndi fa shakarallaha mu sant yàlla fa shakarallaha lahu yàlla sant ko fa xafara lahu jéggal ko waaw ñu ne ko waaw wa inna lana fil bahaimi la ajran kon bàyyi ma yi mën nañ amee ci ñoom yool sallallahu alayhi wa sallam ne fii kulli zaati kabidin ratbatin ajrun lépp lu am res nga fexe caa def ca biiram dara seral ko yàlla bindal la tuyaaba waaw nañ jàngal loolu muus moo yeew joxoo ko mu lekk mu naan mu faatu ñu yóbbu la safara xaj boo fekk ci ron ci wetu teen mu bëgg ndox nga fexe bam naan ñu yërëm la ca dugal la àjjana
yërmande yàlla dana tax yàlla yërëm la dugal la àjjana, ñàkk yërmande yàlla ci jaamu yàlla yi dana tax yàlla mbugal la ëllëg dugal la safara. hadis bi ñii dem ci kaso yi di fa yóbbu ay ndimbal, waaw leen góor ak kañ koo soxla, ak kañ ñu koo soxla. jamono ndeysaan nabi solidarité dañoo gëj a def suñuy activité, waaye action yu am solo dem ci kaso yi laajte lu ñuy gën a soxla ñu ne am na ñu fi nekk dinañu soxla ay téere, danañu soxla dàll, danañu soxla saabu, danañu soxla nangam, danañu soxla nangam. ñu dem ci marché yi jënd lañ ca am ci dàll, ci saabu, ci ay téere, ci yére, ci nangam, jël yóbbul leen. loolu ñi ko man nañ ciy góorgóorlu di ko def. ñi ci kaso yi soxla nañ yu ni mel, togg ay ñam léeg-léeg nga yóbbul leen, jënd ay dàll yóbbul leen, jënd ay boros, pâte dentifrice yóbbul leen, et cetera et cetera. solidarité boobu sénégalais yi nañ ci jéem a ñoom it participer ci yërmande ji ñuy woote jëmee ko ci ñi ci kaso yeeg woy juru ñi ci kaso yi. yërmande jooju su amee, soo yégee ko doomam nekk kaso da nga ko bàyyi xel ci am loo koy jàppalee ci ay paas ak la muy yóbbul doomam ca kaso ya. ci yërmande jooju lay dugg ba tey. yërmande ji woowuñ ci rek gouvernement bi, président, ministre de la justice, procureur ak magistrat ak juge yi, mais yërmande jooju dañ ciy woole ñëpp. ku yëg ne am na koo xam ku nekk kaso, jéem a la seet loo participer yow ci yërmande jooju. paas kuy dem la, togg gum fay yóbbu la, xaalis bu mu koy bàyyil ca boutique ba ca kaso ba la, et cetera et cetera. lépp dafay dugg ci biir yërmande jooju. mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi. wasalaam. seen émission Axiru Zaman ki leen ko may Café Touba Madiyana. yallahu bil Mustafa. Café Touba Madiyana. Café Touba Madiyana di café gu neex ñu liggéey ko ci liggéey bu sell, ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak mondial relais. Café Touba Madiyana machine expresso yu ñuy xelle café, sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. kon nag woote leen ci numéro bi 77 567 67 43 77 567 67 43. Café Touba Madiyana ñoom nag dañuy jàppale daara yi. ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tivaouane Peulh. kon nag yéen mbokk julliti fexe leen ngeen jënd Café Touba Madiyana di café gu neex ñu liggéey ko ci liggéey bu sell, ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. bu dee yéen ñi nekk Europe mën nañ leen ko livrer ak mondial relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. kon gaaw leen ngeen ko man Café Touba Madiyana na ñëpp jàpp ci liggéey bi. texeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaa